jaay sama gars yi man nag maa ko problème léegi gars yi addina sañ ma def dañuy ñëw di ma laaj na man lu dib wax fii nag ma ëpp leen fit ak laa leen ëpp yàlla xam ne xaw ma dara dama leen ëpp fit rek mais bon booy bi nee na ma dib dane lu ma togg du ñor day xëm te lu ma dëbb day moo ko moom looloo ko jaaxal léegi may booy yow yaa moom boobu noonu ah léegi li ma bëgg wax mooy maanaam tey jii boo gisee mu ne lu ma togg du ñor day xëm xam nga lu xëm dem na ba extrémité lu mokk tamit dem na ba extrémité maanaam moom nee na moom du def dara à moitié quand il fait quelque chose il fait ça à fond maanaam dim na ne bu dugg si dara da si dem ba jeex boo gisee album bi génn ko mais nee na tant que parewul ba mu yaakaar ne baax na togg ko ba mu xëm gisee fil ba xam ne tey ji lii baax na non du ko yàkk quoi loolu la bëgg a wax quoi mu ne lu ma togg du ñor day xëm lu ma dëbb day moo ko maanaam man su ma duggee si dara non du ma dem dara di jox di maye bopp ci genn lu may dugg dama siy dugg muy jeex tu vois noonu laa mel tamit ba ci ay clash yeeg lépp tu vois ay Ngaaka Blindé ay kii su ma oowee ci clash damay dem ba dee gisee fil du ma la may dara da ngay def ne bàyyi naa la sama ñëw pigaat la comme mu def Ngaaka Blindé waaw sa ki bay doon lëmbal xaw ma ba doon jóg ñëwaat fële expert ñoom ak lu bëri noonu